ku waja def bayel ku ci bëgga ne papa metti taxaw ni nga ne pat xolal la ko mara xaritu bayba ye ndé fa to yaaja si xuna ku ku moy manja ye panja xat xolal ku ku moy bayba ye na la aji ku ku jappa ye fami ci yow na nga la gëxam nga nan ko jogo may jogo may jogo may شفتي يا ما ناس منا هتعيش العمر جنبك وبرضو ما يكفيش احلى دنيا وحشنا يا رسول الله يا سيدنا شوقنا زاد والله وما طول طول السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام عبد الله سنت يالله باي سيام دينا داك سا سين بي دينا داك سا سين بي مان خالي بو نغودي ليغي مونو ما ديف اك موم ياو شيخنا لا لا ياو عبد الله سنت يالله باي سيام با سنت با ما ديغورو دي I'm going to go to the house. Dela amon na sama dom nga xamanteni bi dina ko fi indi te ko say loxo nga jangu ko metti deug la nak tata abdou wa gannaaw nak yalla man doyna ma seedi ko doyna ma deug la te nak nit kenn ku ci nek dal bo sañon sa dom te nga li nan denkané ke nga wolu waaw denkané ke nga wol te wolu na la ci mom mi dama bëgg dal lepp lu nek yow ci metti ndax ma sha Allah Masha'Allah, li ngay ñew gis nan ko man fo ma ñewale bu gënal nit ñi laaj mako sama forok mu mujjé ñewal la Masha'Allah waaw sa ñew maxut di nga passé mu tal deug lool nak la bëgg xam xam bobu na ci yow nga def ko sama doom bi waaw ndax mom moy sama taw te fu doon nak mom lay day tawé ku nek taw bay ku nak bëggu mu man mi man baay personne man mënu ma dara man jangu mu métier man dam yi la xamone ak yoté suñu jamono lolo xewon way nak gis mom mi dafa ma ci mom métier comme ni ko defé ci kone yi inshallah lool da la bëggul mëna na ñëw indi ko mom mu jang ci métier ci wéru koor gi ndax koor gi lo ci commencé am barké na nga def ci mom nak def nga lu rafet té yagoon nga fay jaar wax mako waye man ak yow yalla dañu bolé doon ay wëlëré dem tay doora ñëw kon bu yalla defé politique gi nga amone ci man nga dem ba jëmbé jamono ba ñëw motalé ko jël sa doom indil mako dina ci def li nga xamné moma war waye inshallah rabbi ci katunu yalla denkane dafa fof waye bu soobé sun borom bu ma paré ci mom inshallah rabbi di nga content alhamdullilah waye nak mom ñi ngi fi comme ni yow jàng fi xam nga atelé mom ni li fi nek malheureusement sax xam nga ñaw ni koy jàng rawati na ci wéru koor bi kon may tam dina ci bay sama waat bu baakha baax ma di ko dolé rek di la dolé né dañu don ay wëlëre yo xamé dañu yag ma ak ñu kon bo ma joxé sa doom nu ma lay mel dina ko té ndax amna ay xalé yo xamé ñi ngi fi ñew gëna doy waar lool bu ko xamal nak né ko yow ab taw nga taw dafa wara am jom taw dafa wara am fulna ndax sa baay bi boko xolé xamna ko am jom la ba ñu nekké fi man ak mom nit mësa ñëw fi na nangam ak nangam wa wax lo xamné ni safan kon yow min fi indi amal jom amal fulla
metti mi bo beugé mu dugg sa bab bi luma beug beug mu dugg sa bab bi té amo jom amo ful la dugg ci bab bi dugg ci bab bi dugg xolal ci sa bay na xamné sa bay mag la ya ko wara aw ya ko wara yoré goor nak bala bax mo nak taw bala bax day nek taw buy taw ta dañu nek taw buy taw tawéku yow nak sa jaan waccé day la alarba xamna bu may xey sa suba ci arxemes moy gën xam nga ndax arxemes dañ ko tamu ci bisub liggé di rafetlu bax sa tanki yi nga xamné mom nga dox faté wo dem faté wo koloré ginu yalla bolé yéna djé ci yalla ko yalla motam amin barké sidina ma ci barké wér ko amin contan nan bu baax suñu xel lool dal la xol do man na ñew ba tek ko ci say lox waye bu len da nga baax waye bu len neexon bo non na xëssi tay bu commencé tay waye comme ni ngi ko xé rek comme diber mom kenn ko commencé ligue dafa 10 kon xemes bu soba yalla suba 8h di la ñew bu len nako jox ciabi mu téla xey waaw defal ci mom dé mo di douze place bi mom kay heure wacce heure liggey ci yoon tek ko ci yoon lo rek mo motam manam ni ci bay won lo rek dena fontana ba dena jeureu fontana ba du ko jeureu la ka nak de nga ni la ko waxe nga jom prof la am ni defa ko he jarl ba do ko sama soxlo se wona jarl ba do ko sama soxlo ni bi rek so dina xeyis ba ki borom tam ba ka sama fi resolo ah sama jilu ko bax ci yow de sama jilu ju bax ci yow de fixe. Step up, hunt!